jërëjëfati borom Tuuba xayru qadim jaaraama maam Cheikh Ibra Fall Abu Rijal jërëjëfati borom Tuuba xayru qadim jaaraama maam Cheikh Ibra Fall Abu Rijal dinaa bilim yan fukku mati ay turam del jàng lii wallaahi day maye ngërëm kii ay turam day na ma ismullaahi moom laa di ñaane baabaram billaahi kii ay turam day na ma ismullaahi moom laa di ñaane saabaram billaahi Cheikhul Qadim Xaadimu Rasuul ak Ahmadu yi ay turam la ne ko daam Muhammadu Abdul Qadim dagaaña moo di Bamba Qadimu Nuur moo di danay Yoneen ba ku baax ki sëñ bu mag bi ak ku tedd ki foo ne borom Tuuba ñu naa mooy kenn ki ku baax ki sëñ bu mag bi ak ku tedd ki foo ne borom Tuuba ñu naa mooy kenn ki Xadimul Bashir turam la Abdullahi yaakaari jàmm ñi ak Sëriñ Tuuba sax ci ay turam la tëdd rek moo tax yaakaari jàmm ñi ak Sëriñ Tuuba sax ci ay turam la tëdd rek moo tax ba tey borom Njaareem borom barak bi la waa Gabon daa wax yàllay Gabon gi xutbu zaman turam la woon ba muy door ñi leen fi doon dongam yi tey gi lay góor mujaahidun tubaab yi ñoo ko ngir xas ko far mu diw tagam moo ñu gindi am nañu naa ko nixmatun ca Gànnaar waykatu Muusa naa ko yaay borom taar am nañu naa ko nixmatun ca Gànnaar waykatu Muusa naa ko yaay borom taar ko borom ngir li mu jeex ci moom ñu naa amul morom am na ñu naa borom mi ñetti kaala yi sun waaji mooy góor moo di maami góor ñi Xaadimu Adnaan mooy borom jumaa ji tikk dal mooy waaji am nañu naa mooy cey gisal lii saf xorom am nañu xeer ci moom banaa mooy sun borom am nañu naa mooy cey gisal lii saf xorom am nañu xeer ci moom banaa mooy sun borom di moom de mooy léppam amul ci moom morom foo déggatee turam waxal amul morom amul morom amul morom amul morom
amul morom amul morom fardu la moom amul morom amul morom amul morom amul morom amul morom fardu la moom amul morom amul morom amul morom amul morom amul morom kenn la moom amul morom amul morom amul morom amul morom amul morom kenn la moom amoo morom amoo morom amoo morom amoo morom amoo morom kenn nga daam amoo morom amoo morom amoo morom amoo morom amoo morom kenn nga daam lii la waxoon maam Cerno Ibra Faati fuñ ma tuddee teg ko ca buñ koy fàtteti lii la waxoon maam Cerno Ibra Faati fuñ ma tuddee teg ko ca buñ koy fàtteti tur yamul fii la dina andi yeneen la wax yeneen turam la naa ko way faneen kii lu ma am ci doom bu góor tuddee ko ko yal naa fi am ñeent fukki góor duppee ko ko kii lu ma am ci doom bu góor tuddee ko ko yal naa fi am ñeent fukki góor duppee ko ko amin ci barke ay turam lay ñaane ku bëgg lii yal na ko am man naa ni tur yi de moo teew sama xel ma way ko ma sant yàlla mi ma may ak gindiku ci sëñ bi bam namal ma man mii sama xel kon moo ko moom cant gi rek moom rek la ñel kon jërëjëf Ahmadu Ahmadu jërëjëf yeneen ti bee ko njëkk a wax ngir li mu jëf kon jërëjëf Ahmadu Ahmadu jërëjëf yeneen ti bee ko njëkk a wax ngir li mu jëf ku dégg lii na xam ni man mii Babacar may ki ko way di sant Bamba sunu mbër salla wa sallama ci kaw yoneen ba qaada lahu maxtaara la ci Bamba rabbi ajib wala tarudda da'wati bijaahi xayril mursaliina qudwati rabbi ajib wala tarudda da'wati bijaahi xayril mursaliina qudwati ajib du'aaya wala tahrimni ma artaji minka li qudwi shawni rabbi istajib rabbi istajib rabbi istajib rabbi istajib rabbi istajib liyastajib listajib da'wati bima faaqa dhanni wa bima faaqa rabbi kulla dhununi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.